أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ محمد بن الشيخ محمد مرتضى البكي: اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. مثالك مثال تسوى اسكن ملك باي بوي توبتو تيرم تاي فونكو كم لمن. مثالك مثال تسوى اسكن ملك باي بوي توبتو تيرم تاي فونكو كم لمن. مثالك مثال تسوى اسكن ملك باي buy topoto tay yeuram tay fonku kem lamu man. Bay kat sude janni tay bodde ko japp di tej ciang jabotam ne li kat ñak bay ko gën. Amal yatima fala taqhir yeuram ko wa amasahil arham fala tanir watul maluban. Cheikh Mohammedan Bakenana njit kat balay kat kado masaku jartay disok ñakoy dolli am xel lum dogal di lu gën. Njit kat balay kat kado masaku jartay disok ñakoy dolli am xel lum dogal di lu gën. Cheikh Mohammedan Bakenana ku laq ak pal palam goge lu jitu mam jarona ci unit tade dem don tada guddu fan. Ku laq ak pal palam goge lu jitu mam jarona ci unit tade dem don tada guddu fan. Ku jita unit tado sorale dina jitam do juk ci jalgati sawaskan tali du lu gën. Bur yalla buy fal da fay jël pal ga jaar ko ci bir lu mel na askan wi yalla ay fal te moy ki fi man. Bur yalla buy fal da fay jël pal ga jaar ko ci bir lu mel na askan wi yalla ay fal te moy ki fi man. Ku fatte kat la la fal ba tax nga def la la ne so teggi wu tang sak fa leku birna ma man. Cheikh Mohammedan Bakenana ku fatte kat la la fal ba tax nga def la la ne so teggi wu tang sak fa leku birna ma man. Ku fatte kat la la fal ba tax nga def la la ne so teggi wu tang sak fa leku birna ma man. Kuñ fal ci bir rew mi askan wela war di soxal ngay dox ci sen aajo ak luy tax ñu ñak ñi man. Askan wi da seddalo ci ñaari xaju ñu xam mbindam droit te ci mbindam gauche ku nek la nga man. So jappale ñi ci gauche jël len ni tegg ci kaw bam ci ñom ñi xarab bur yalla ngir lañu man. So jappale ñi ci gauche jël ne tegg ci kaw bam ci ñom ñi xarab bur yalla ngir lañu man. Nga japp ñi jëm droit di janni ak di xarab di yaq seen derne gi toñ kat tuba ba ko man. Cheikh Mohammedan Bakenana droit de l'enfant de lañ jël ngir mu nek fi ñom wasilatan li xitali dini tula zaman. Droit de l'enfant de lañ jël ngir mu nek fi ñom wasilatan li xitali dini tula zaman. Démocratie de lañ jël ngir mu nek fi ñom wasilatan li joodi laqila gëna bon. Cheikh Mohammedan Bakenana démocratie de lañ jël ngir mu nek fi ñom wasilatan li juhudil haqi la gëna bon. Su dé borom daara daajum pay gamo di ñu tej daaraam je jëlam amon ci donga dolli ci ñun. Cheikh Mohammedan Bakenana su dé borom daara daajum pay gamo di ñu tej
daram ja jël ma mon ci donga doli ci ñun tax su dejuumna lu tax su dejuumna ben maître français du tax ñu tecc école bam neewon bi até mo gëna bon cheikh mohammedan bakkelena maître français bu juuma do ko deg ci kaw sude serigne dara mo juum ñepp na ka bon maître français bu juume do ko deg ci kaw sude serigne dara mo juum ñepp na ka bon subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin والحمد لله رب العالمين كيفنت با سيرن سيد المختار يالنا في ياغ تير بلمنا للسيرن بي لب مديف كو سيرن سانغ سار جام سيرن توبا يالنا في ياغ تير بلم يينه ليغل سيرن بي لب مديف كو شيخ محمد مبكي مرتضى بي بند ولفال بي ساكو ني ييكتي كو يالنا كو في يالنا ياغال بلم يينه ليغل دين دي ليغل كو الاسلام لب مديف كو نكاي نجورتام سين بوكم طالبي حسينو گاي mo ko doon jema beural di ñaan ko ko deg muy sa pajuk aajo jere gene jeuf.